ñu njëkk a mosawu coono rek suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi foofu noonu muy suñu mbokk palestiniens yi mais lu mel nii moom xam naa su amee suñu xel dafay njëkk a dem ci Sidi Lamine Niass ndax nekk na kenn koo xam ne lii bu koy fekkoon vraiment dina wax bu adduna bi yëpp xam ne wax na kon lu mel ni bu xewee te xëy na dégguñu Sénégal taxawaay bi nga xam ne mooy bi war vraiment ñun dañ koy naqarlu ñun nag en tant que ñun en tant que citoyen en tant que julit vraiment ñun liñ ci mën ñu ngi koy def mooy dañ doon njëkk a naqarlu suñu biir xol mais fu ñu toog itam ñun ñu ngi koy naqarlu ndax loolu lañ ci mën mais lii dafay wane waat rek ne ñàkk a ànd bi nga xam ne julit ci ñàkk nañ koo ànd ndax fekkente ne li nga xam ne comme niñ ko waxee ki nga xam ne moom moo dalal ci biir këram tey jii boo demee booy xëccoog moom li nga xam ne moo di këram vraiment tooñ foofu la yem te ku ne xam na ne lii nii mën naa indi na lu nekk mais ñu ngi seetaan rek mais mën na ko ëpp quoi te lii dafa waroon tax réew jullit yëpp jóg ku nekk wax li nga xam ne moo di sa position ñu régler ko benn yoon moom mu jeex donte yàgg na lu yàgg la mais tooñkat yi ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi ñoom seen position dafa leer tey boo demee par exemple ay dëkk yu mel ni États-Unis xam nga mais États-Unis nag dañu pilier xam nga dañu pilier seen dëkk seen position dafa leer boo demee ay dëkk yu mel ni Angleterre l'Occident daal seen position dafa clair mais réew arab yi ku ci mel ni Arabie Saoudite ay Turquie Qatar ñoom ñëpp ku nekk waroon naa jóg tey jii nii taxawaay bu am solo boo xam ne day kese ñoom ñëpp waroon nañoo jóg def ci taxawaay bu am solo boo xam ne day tax ñu ne leen lii nii kat dafa war a dakk dafa war a jeex ndaxte ñoom bu ñu booloo woon def ko gëm naa lii nii dafay jeex ni États-Unis amee fulla ak Angleterre am seeni fulla di dem di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ vraiment jullit yi waroon nañoo jóg seen biir jàppale nga xam ne moo di Palestine ndax dafa metti te dafa yàgg te nooteel bu fekkente ne ñuy rey palestinien yi ku nekk par exemple ay teg injustice génne leen ni seen ay terre dem ba daanaka ña nga ca buntu kër ga ñëw pousse nañ leen ba ci buntu kër gi di leen rey di continuer par exemple tey colonie yi foofu noonu mais am na ay pays jullit yoo xam ne dañu jóg normaliser seen i ay relations ak Israël dafa bëri y compris Arabie Saoudite dafa bëri mu nekk ay affaires yoo xam ne nii doy na waar trop waxuñu ay jullit wala nangam sangam mais injustice bi nga xam ne nii tey dafa am peuple bu koy dund tey bu fekkoon am benn peuple païen bu koy dund sax comme autochtone yi ni ñu koy dundee par exemple tey fële na ne ca Amérique latine ñu wax ko mais dafa am benn injustice bi nga xam ne ni tey le peuple israélien le peuple palestinien Israël ñu ngi ko teg Palestine quoi dañ koy dund tey boo demee ba ci biir par exemple Israël ak yenn dëkk yi sax yi nga xam ne ni tey duñ ay jullit injustice boobu dañ koy dénoncer mu nekk loo xam ne nii lu métti la lu ñaaw la quoi ay plus de des centaines ay xale yu ba pare coupé seen courant xañ leen lépp coupé seen ay courant xañ leen lépp quoi Égypte bi nga xam ne nii tey moo waroon jouer rôle bi ci gën a am solo bi Égypte amee fu mu toll ak Morsi gis nga nu ñu ko def dañoo éliminer Morsi mu jógee foofu noonu teg fa Sisi ainsi de suite lu ñu bëgg yëpp mu def ñoom ñu def ko alors que yëf yi am na taxawaay bu ñu doon am rek peut-être ñaari pays dina am mais dund ci seen jàmm si mais